jaaraama Seex Ahmed Tijaan. fii dañu am benn défaut mooy duñu faj borom barke ku ñu yàpp la ñuy faj. duñu faj borom barke ku ñu yàpp la ñuy faj. nee ñu docteur ya dañoo daje médecin yépp daje ñu de dañu jaaxle ndax bëgg nañu faj nit ñi de wax dëgg yàlla lépp la na tubaab yee ko lépp nu bëggoon daal ngir yàlla nu seet ndax nu it dañuy feebar comme nit ñi te dañuy soxla ordonnance comme nit ñi ndax sunu bopp ak sunu njaboot te it bëgg faj nit ñi it ba ñu wér nanu seet naka lan koy defee ba xam bitim réew la nuy dem wala fu nuy dem nu dimbalenu ba nu am doole faj nit ñi faj sunu bopp. ba ñu d'accord ci loolu am ca kenn ku leen ni yéen daal yéen a tardé rek ñu ne ko lu tax mu ni yii ngeen di wax yépp ak baax la te baax jeex na. ñu ne ko ba nooy def mu ne maa ngi wuti clinique pour di jaay jàngoro. pour di jaay jàngoro waaye ba ca déwén saa mujj na ñoom ñu ñee ko ndax li mu jaay ci jàngoro la mu caam ci alal kenn xamul na mu toll. ku bëgg a feebar rek ñëw ni ko docteur dama bëgg a feebar. clinique ba fees del kenn amatul foo taxaw ñu ni man si biiru laa bëgg ñu ni lii man lii laa bëgg. am ca kenn nag ndeysaan ku toll ca parenteer ba ma ko naan docteur c'est moi qui étais venu vous voir l'année dernière. Vous m'aviez donné de la grippe que j'ai gardé tout l'hiver. Mais malheureusement, je ne suis pas mort. Je connais votre patron. Il a beaucoup plus de chance que moi. Il est mort la semaine dernière. lépp la waaye sens bi du médical politique la